asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi Alassane Ndoye Baye Fallou Serigne Bassirou Thioune rajo Carrefour FM Jagal de Mbacké nooy am mbégte lool ak kontaante lool toog ak jëmm joo xam ni sunu soppale boo xam ni bu yàgg a yàgg la ndax bu ma juumul rek maa ngi 272 vidéo am fii ma toog nii kon jëmm la joo xam ni yàgg nañ koo topp di ko bàyyi xel ci liggéey bi nga xam ni man kàggu Serigne Touba laa ko tudde rawatina Daaru Xudoos loo bëgg a xam ci yoonu murit ci lu wér loo mën a teg baaraam boo ko dee taatan da nga xam ni tëndaniwul làmbatuwul fu wér a wér a wér la ko toxale fu wér foofee ma ko toxale nag foofee la koy sottee ci xolu nit yi sëñ Ahmadou mii de doo ko dégg mukk mu xaritoo ku nekkul ci dëgg ci laa xamee ni sëñ Ahmadou Jong Baye Jagal mi nga xam ni sunu waayu bopp la nu ànd ak moom di liggéey nu nekkal ko ci rajo bi mu nekkal di ci communication bi jëmm la joo xam ni sëñ Ahmadou moom mënees na koo tënk ci ñetti kàddu ku bëgg sëriñ Touba kuy jëf ci sëriñ Touba kuy waxtaane sëriñ Touba fu mu toll doo ko gis mukk li ma gën a yéemati mooy li tax njàngaleem macha allah sunu borom def ko muy dugg ci xoli nit ñi sëñ Ahmadou la mu sañcee doo ko gis ci ndaje doo ko dégg ci ndaje mukk moo ne am na lu mu sañcee de waaye sañce bu fekkee da koo indi cim ndaje dootu ñu wax la mu wax la mu sañce la ñuy wax la mu sañce nag saa boo ko dee wax ñàkk nga lam doon wax moom kon sëriñ Ahmadou ñu ngi lay siyaar baax te di la gërëm te di la ñaanal gudd fan ko ànd ak wér di ñaan yàlla sàmm la te wattu la yàggal la fi lool nga yàggal liggéey sëriñ Touba waaye saa boo lambee dañ ñu nag boo xoolee gis nu noo ngi la koy ñaanal bu baax a baax ci guddi gu tedd gii di guddi àjjuma di guddi ñaan nga ñëw ci kër sëñ Ahmadou Jong Baye Jagal nu bokk lépp ndax sëriñ bi moom bokk ko rek moo di mbokk Baye Murit mi xam naa turam sëriñ Alhaaji Dem sëñ Ahmadou nee na fa la doon doxale àllubaam kon nag sëriñ Ahmadou jataay baa ngi nii nu bëgg ku nu dolli ci sayyidatuna soxna ci Jaaratullaah Mariama ci liggéeyam bu tedd bi nga xam ni moom la liggéey ba àdduna di ko dégg àdduna gis ko àdduna teg ci loxo ak mbokkam yi nga xam ne ñoom la ko àndaloon tudd nañ ci léegi soxna maam Asta Waalo ma ca naawel di way juróom waaye soxna Anta Ndiaye Mbàkke ma jiitu ca kër gi mu fekk ko fa waaye soxna Faati Isa Diop mi nga xam ni moom it moo di way juru borom daaru mu ñëw fa kon sëñ Ahmadou dañuy bañ a guddal rek tënk foofu kàddu gi jox la nga nuyoo mbooloo mi noo ngi lay taatan te di la déglu te di la ñaanal jàmm di la ñaanal gudd fan di ñaan noo ko bëggee ak nun ko bëggee rek yal na kawe sunu njort lool kon sëñ Ahmadou bisimilah. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala nabiyi alkarim sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara kenn ku ne ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox ñoo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñ borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam li mu naal suñ borom defal ko ci lu kawe njortam bi barakati Cheikhul Xadim di ziyaare bu baax a baax sëriñ Ahmadou Jong noo ngi fii tey ci këram ci guddik gu am solo guddik fàttaliku guddik ñaan guddik feddliwaat ak laxasaay ci teewaayu sëriñ Alxaaji Dem mu ngi leen di ziyaare bu baax a baax muy guddik soxna jaara nuy yëkkati sunu kàddu fas yéene fàttalante ci ak njaboot gi loo xamante ne ni danañ ko mën a yalfandoo ngir mën a rawale sunu pas-pas ngir mën a yéegal sunu yitte gën a soññ sunu bopp gën a rafetal sunu taalibe sunu ak Cheikhul Khadim loolu rek moo tax nu daje fii tey ci kër Ahmadou Jong Baye Jagal ngir fàttaliku soxna su màgg soos yi di soxna Mariama Bousso Jaaratullah
yàlla na suñ borom dotti ay leeram ngërëmam ba ila yawma yub'asuna. lu nag ngir waxtaane ko muy bëgg a fàttalante ak soxna yi, bëgg a fàttalante itam ak góor ñi, ndax jigéen dafa am taxawaay bu am solo boo xamante ne ni taxawaay ba lu ca manqué feeñ ca njaboot ga. loolu nag war na waxtu wu ci nekk nuy soññante ak ñoom, ndax mënunoo tàggoo ak ñoom te njaboot gi mooy sunu bénéfice. ab société nag bu ko ñaar séqee bu bénéfice ba yàqoo mooy dañoo perte. te fàttali gaa yu baax yooyu yi jiitu woon fu ñu tegoon seen tànk dana tax njaboot gi man cee roy, mën a xam itam fan la ñuy teg seen tànk ngir sàkku lu baax. ndax mag ñi foofu lañ nekkoon, foofu lañ teg seen tànk. ndax yooyu wax ni bu ñu delluwaatee ca cosaan xool wàccuwaay bi jigéen amoon ci société bi ak bi lislaam ñëwee fi mu leen indi, bu ko defee nag nu xool nun sunu wàll mooy leen ci am taxawaay bi ñu taxaw ak résultat bi ñu indi. ndax dañuy wax ni da am ko doon laaj sëñ Baara moom sëñ Touba ni ko ñaanug wàlli ak liggéeyub ndey lu ci gën. nee na sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéeyut lu taseeg wàlli ba mu di ko ñaanal. kon jigéen am na taxawaay bu am solo boo xamante ni waru koy fàtte, waru koy bàyyi xel. seeblaat itam daan wax ni ñaar ñu seq lenn te lu ci sikk ñu jiñ ko ka ca des, kañ koy jiñ war naa góorgóorlu, te doom lu ci sikk duñ tudd baay ba ndey jël ñu tudd. kon ndey war naa góorgóorlu bu baax a baax. Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëñ Tuubaa itam daan wax ni portaatum soxna poñox tiitum doom. poñox tiitum doom nag yaakaar na mënul lu bari. loolu taxoon na mag ñi fa leen yonent bi joxoñoon sallallahu alayhi wa sallam foofu lañ tegoon seen tànk. Sëñ Tuubaa sax bi muy dem ci yoonu géej gi njaboot gi mu bàyyi woon ak borom Daarul Muxti yi, njaboot ga day booba ci jàng lañ toll, waaye teewut dénkoon na ko ni ko buñ fortaatu xam-xam, buñ fortaatu ay tool, buñ fortaatu soxna. maam Cer ni ko danga ma koy firil, mu ni ko fortaatu xam-xam mooy jàng ci ko xamul dara, boo ko defee amoo xam-xam. mu ni ko fortaatu soxna, mu ni ko boo doon wàlli it am sarit doom ngay jur. mu ni ko fortaatu ay tool, mu ni ko loo doon jàmbaar doo bari ay sabaari dugub, ndax bay ci suuf sàppi moom du tax nga am gàncax. kon bu ñu delloo ci gannaaw danañ gis erreur yu bare bari yoo xamante ni nii ca buntub jigéen ña la jaare. loolu war naa tax nu gën a fuglu bu baax a baax ngir porox ndoll yooyu yi ñu mën koo sakk. ndax bu ñu jàngee téere yi muy nettali muy ñaar ñi jëkk a jote ba bakkan rot, jigéen a tax loolu am, muy ñaari doomi aadama yi. ndax aadama dañuy wax ni daf daan seex, ñu seex na ñeent fukki yoon. saa yu mu seex nag bu seex yi màggee dañuy jël bu jigéenu kii jox bu góor bële, jël bu jigéenu kële jox bu góor bi. am ci ñoo xamante nag dañuy ñaari seex ya benn ba daa xaw a ñaaw, dañuy jël moom mu ni du jël seex bële, ab seexam lay jël ndax moo gën a rafet. nga gis ni kon problème mu taar yàgg na ci àdduna, waaye taxu ko am njariñ bañ joteta ba kenn loru ca, loola jigéen a tax. yonent yàlla aadama itam wax nañ ni doomam ju jigéen a tax mu tuur ay rankoñam, kon jigéen a jëkk a jooyloo baayam ci kaw suuf. loolu itam ci gaaf yi la bokk. mu mel ne itam am na ci góor yàlla yi ñuy Birsiis ak Balaam ibnu Baaxoor, ay boroomi xam-xam lañu woon yu am solo, waaye la leen weddiloo yàlla pexem jigéen ca la. loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. loolu tax ñu ni jigéen yàqut lislaam, waaye fu lislaam yàqu jigéen fekke na ko. loolu nag jafe-jafe la yoo xamante ni nii jamono jii dafa gën a tasaaroo, gën a yaatu. moo tax nu war a yëkkati sunu kàddu, gën a waxtaan ak sunu njaboot, gën leen a sensibiliser. mu mel ni itam ca jamono booba amut jigéen amut benn wàccuwaay buñ ko jox ca société ba mu doon dund. ndax alxuraan mi ngi nii nettali
muy suul doom ju jigéen, walla boo ko suulut itam da nga am kersak dem ca garam place ba. mooy ku ci mos a am doom ju jigéen dafay am kersa ba fa moroomam yay daje dana am ay fan du fa nangoo dem. am ci ñoo xamante ne ni àggoon nañ ci suul ko ndax ni rek jigéen moom dafa néew doole, mënta dem xare, te loo yor mu consommé ko, te buñ ko jàppee sab der yàqu, taxoon na ñoom it amuñu woon cofeel ci am doom ju jigéen. ñu gis ni itam ni loolu taxoon na considération bi ñu leen waroon a jox ci société bi manqué na, ndax ci arab yi moom amoon na barab boo xamante ne ni dañ leen fay dajale di leen jaay mel ne ak daral, nga xam ni boo ca soxlaa nga doon. àggoon nañ ci itam ku ci jabaram am ngànt da nga koy génne kër gi ba keroog ngànt la di set mu door a dellusiwaat. amoon nañu itam taxawaay yu suufee mooy boo gisee koo xamante ne ni jàmbaar la wala bindam neex na la nga àll ko sa soxna ngir jàpp ni bu ci amee doom ja dana jël taay boobu wala dana jël melokaan woowa. yooyu yëpp yu suufe la yoo xamante ni nii laata lislaam di ñëw mel na ni amoon na. ñu àggoon foo xamante ni it bu waajuru góor bi génnee àdduna ku ci dul sa waajuru jigéen soo ko soxlaa sañ nga ko jël. yooyu yëpp bi lislaam dikkee moo ko dindi, raxas ko ba mu set, yëkkati jigéen teg ca kaw, yow wutal leen prix bu cher ndax ngir ngeen mën a ànd faaw mu am kilifa, faaw mu am ay seede, faaw mu am ak can. yooyu valoriser gu leen lislaam valoriser moom moo ko waral. ñu ni sax can gi demoon nañ ba Seydina Omar bëgg koo wàññi ni dafa bari, waaye ñeene bi muy xutba jenn jigéen moo ko àddu ni ko aatuxun na xintaaran min az-zahab. xintaar buñ ko doon xayma dana ëpp loolu yi ñuy wax. Omar ak ñeme dëgg gi mu ne yàlla na yàlla alak Omar ba jigéen gën koo dégg diine. loolu ay taxawaay la yoo xamante ni nii am na solo torop. ñu gis ni nag histoire taarix nettali na ay jigéen yoo xamante ni nii ñi leen yoroon ay yonent lañ, waaye seenu mbon moo tax bokkuñu fu ñu jëm, ñoom ñu nga jëm ci safaan ba. waaye nettali na ni itam jigéen joo xamante ni nii ka ko yoroon moo yées ci góor ñi yàlla bind, waaye soxna sa bokk na ci sangi àjjana. bu ko defee ci li nu gën a jege muy sallallahu alayhi wa sallam ak dëkkaaleem ya ak doomam yu tedd ya, nga xam ni wàccuwaay bu nit di am suñ borom joxoon na leen ko. ku mel ne Khadija, ku mel ne doomam Fatima ak ñeneen ci ummahatul mu'minina, borom taxawaay yu am solo yoo xamante ni seenu dund fes na ci lislaam ba jigéen jëkk a ñàkk bakkanam ci lislaam. nga xam ni kon borom pas-pas la, borom yitte ju kawe la. ñu gis nag ni ginnaaw jamono foofi la toll, woowu doxin lay dox. nun ki yàlla yónni woon ci ñun fan la nu joxañ sallallahu alayhi wa sallam mi joxoñ, nga xam ni moom la nu yàlla wax ni ku bëgg a mel ni ma neex topp ko, lu mu leen digal def leen, lu mu leen tere bàyyi leen. moom mooy échantillon bi. Sëñ Tuubaa ni huwa naasu wal mizaan. moom dafa dénkoon jullit ñi ni leen ñeent mënees na caa samp kër, wax leen nag ba ca gën muy mënees naa jël soxna ndaxub taaram, ayut waaye gënut. mënees naa jox soxna ndax alalam, ayut waaye gënut. mënees naa jël soxna itam ngir famille bu mu bokk, li sénégalais di wax diw ci yax bu rëy la bokk, donte kenn la ab yaxam tuutut ndax nun ñëpp ci aadama rek loon bàyyi ko. loolu itam gën waaye ayut. mënees naa jël nit nag ngir jikkoom ak diineem. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu digal naa leen ngeen jël borom jikko ju rafet, borom diine. su ngeen ko deful nag dóor ngeen seen loxo ci ak. bu ko defee kon àdduna résultat bi mu nu indil mooy ñi baax ñëpp ci bunt boobu yi lañ jaare, muy buntu jikko
ak diine muy bunt bu am solo boo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax. sunu maam yi itam dégg gu ñu dégg diine ak xam gu ñu xam njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xaas ju leen ci suñu borom defal tax na ñoom itam joxoñu sallallahu alayhi wa sallam boobu fa lañ teg seen tànk waaye ñu dëppale ko ak seeni réalité ndax lislaam bi mu ñëwee aada yi mu fi fekk te diine ba ñu ko daf ko bàyyee ak noonu waaye yi nga xamante ne ni dafa jege ak bokkaale wala dafa ngor daf koo seexlu lislaam dañu ko tere. moo tax suñ mag ñi gis ni tabax ab foyer bu am njariñ boo xamante ne ni njaboot ga cay bàyyi ko danañ doon njaboot gu barkeel danañ doon njaboot goo xamante ne ni ndonoy mag ñi danañ ko mën a sàmm. ñu tënkoon ko ci ñetti point benn bi mooy ci wàllu meen beneen bi ci des mooy ci wàllu geño beneen bi ci des mooy xame ju yàgg ja nga xam ni doo leen laajte duñ la laajte ëppoo leen ngor ëppoo leen diine mag ñi ni bu fekkente ni dangaa dem ci geño nga jël fa boo amee doom sa bopp nga jël lu la naqari seetaat ko ci biir famille ba ca la ne ndax yonent bi nee na woon iyaakum wal aruqa fa innal aruqa dasaas bu fekkente ne nii ci meen nga jël itam ba tey sa bopp nga jur su fekkente ne ni xame ju yàgg ja nga xam ne doo leen laajte duñ la laajte te ëppoo leen ngor ëppoo leen diine gënoo leen a baax mooy sab nawle nga jur mag ñi loolu moo tax doom yi ñu am yépp baax muy foofu lañ tànnee seenu jiw muy tànn ndax doom kat dañuy wax ni bi mu ganee gut àdduna nga koy yar waaye boo xare ba mu ganee àdduna nga door a tàmbali yar ba mel na ni të dikk na mënatoo koo yar loolu moom la mag ñi xamoon moo tax dañ daan toog di xalaat yan doom lañ bëgg doom yooyu yi ñu bëgg seeni waajur fan lañ koy jële ji loolu doon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ba seen yenn ci sunu mag ñi sax am na ci ñoo xamante ni dañoo jaayante woon ak sunu borom ni li feek sunu borom nangulu leen ni doom juñ jur wàll yi lay doon duñ takk soxna sëñ bu soobee bokk na ci ñi nga xamante ne ni yeex naa samp kër te ne loolu moo tax mu yeex a samp kër mooy jaayante ak sunu borom ni ko nangulu ni doom jum jur wàll yi lay doon du denc loola itam sunu borom dimbali na ko ci mag ñu bare bari itam pas-pas yooyu lañ amoon moo taxoon ñuy tànn ci barab yooyu yi nga xamante ne ni jàpp nañ ni wal baladu tayyibu gàncax gu rafet mën na faa juddoo waaye ñu gis ni kon tànn mënta ñàkk ndax ginnaaw fa ngay tàmbalee ab yar bu essayé rek mel na ni résultat ba dana ci feeñ ba tax na ñuy wax ni am na ci gaay yàlla yi koo xamante ne ni dafa indiloon doomam ñenn ñi yonent bi lañ wax ñenn ñi ni boroom xam-xam la rek ba mu joxoon doomam bëgg mu yaral ko ñenn ñi nag yonent bi lañ wax waaye dañuy ko kii yar ko weesu na te booba ci dal jàng rek la toll nii ñuy def xale bu juróom-ñaari at nga yóbbu ca daara ji kooku ni ko yar ko weesu na mu ni ko waaw mu dellu bi mu amaatee doom daa fer rek mu boole kook lay taaya indi ni ko kii laa bëgg nga yaral ma ko mu ni ko kii itam yar ko weesu na mu ni ko yàgg muy bëgg a jaaxal nag indi naa fi ku toll ci dal jàng nga ni ma yar ko weesu na kii bis bi mu feree del seegul nga ni ma yar ko weesu na mu ni ko waaw bi nga bëggee ma yaral la ko danga ma ko waroon wax ma tànnal la ndey ja kon ci tànn waajur wu jigéen la ñuy tàmbalee yarub doom kon mel na ni loolu tax na tomb bii ñu bëgg cee laa biirante ak jigéen ñi ngir ñu dollee góorgóorlu dollee fedd li seenu laxasaay ndax sëñ Fallu dafa daan wax ni wàllu yaa ngi nii ci jaww ji fees dell waaye ndey ju baax juñ mën a jaar ba ñëw lañ gisatut loolu nag war naa tax jigéen ñi gën a góorgóorlu ci loolu nag la noonu suñu boroom wërsëgale jigéen ju baax joo xamante ne ni àdduna ngi des di ko bàyyi xel bu baax jigéen joo xamante ne ni taxawaayam mënee su ko misaal ci am njariñ gu mu am njariñ
ñu gën koo xame ci jaaratullah muy dëkkaaleb suñ boroom waaye turam wu mag di Mariama di doom ci soxna Astowaalo ak Muhammad Busa ñu naa ko ma Busa Awa Mbaay loolu da ngay daal di gis rekk ni joxoñ bi suñ boroom doon joxoñ feeñ na ci ñaar ñi nga xamante ni ci la suñ boroom jaarale ak dikkam jamono waajuram wu jigéen doon aalim joo xamante ni ñi mu jamonoon teel ku ko ci raw nekku ci doon it nigal koon ku ragal yàlla koo xamante ni ñi mu jamonoon teel daanañ jël misaal ci moom te miisaanu tafaadul bi ñuy natte ak ragal yàlla la ngëneel deesu ko natt ci der bu weex wala bu xonq wala bu ñuul deesu ko natt ci aw sant ci ragal yàlla la ñuy natt ak ngëneel moom nag bokk na ci jigéen ñi nga xamante ne ni seenu ragal yàlla fes na ab liggéey mi tam jëmoon ci xam-xam muy jàngale ak jàng ak yar ak liggéey ak jaamu yàlla loolu moo doon ab liggéeyam ki nga xamante ne ni nag yooyu mooy jumtukaay yi mu fas yéene liggéeyal suñu borom waru garam du booy loolu avantage la boo xamante ni jigéen ju la ko ëppale moo lay gën ak njaboot ndax day fekk mu xam fan lay teg tànkam njaboot gi ko suñ borom jox itam dana xam fu mu leen di jaarale ngir ñu baax ndax jikko dañ koy ji jikko dañ koy ji baat bi baatu wolof la moo tax ñu ni jikko dañ koy ji di ko suuxat di ko encadré bam taxaw moo tax soxna si am taxawaay bu am solo boo xamante ni taxaw na ko ci kër ma Busa Awa Mbaay muy wet ki nga xamante ni moom la séq ak boroomam wet googu dara du ci boy wet gi nga xamante ni itam moom la séq ak boroom këram wet googu itam dara du ci boy loolu moo taxoon sax ca bu jëkk mag ñi yar boobu yi ñuy yar jigéen ñu daan ko tudde téegal mooy waajal ko ba bu ëllëgee bu duggee ci néegub sëy dana xam nu mu fay nekke bu amee njaboot dana xam nu mu leen di yare ndax yar ba day sar mooy nañ ko yare woon rek noonu lay continuer yare ci njaboot moo tax ñu ni doom ju jigéen jàngandiwul nday jaay royukaayam ba tax kuñ ca musta jaarale nag say doom du yam ak kañ jaarale ca barab boobee ngir yar ko moo tax waaye gis nga fi mu doon ni baat booba fi mu toll nii taari jamono aw saaga la ko def waaye téegal mooy ku ñu yar toqi la ba mboolem jikko yu bon yépp génn ci yow kooku boo amee doom jikko yooyu rek lay doon kuñ fa jaaralewul nag faaw sa doom mel na neen bu ko defee ñu ni doom ji dañoo téegalul ndeyam moo tax mu mel nii waaye gis nga ko léegi aw saaga la ko jamono def boo xamee ni koo ko wax mu daal di bëgg a futti ku jaay la bakkanam waaye aw yarin rek la woon soxna si nag yar boobu yi nga xamante ni moom la tippe woon ci toolub lislaam bi muy jàng ak jàngale ak yar ak liggéey ak jaamu yàlla ca la ko suñu borom wërsëgale njaboot gi muy soxna Mati Buso ak soxna Xujja ak maam Jaara ñuy ñett ñu jigéen ak benn bu góor di sëñ bu soobe ñooñi ñooy njabootuk soxna Astowaalo gim am ak ma Busa Awa Mbaay muy njaboot gu barkeel kon soxna Astowaalo bari na ñu mu mokkalal alxuraan bari na itam ñoo xamante ni moo leen jàngal xam-xam tàggat leen ci liggéey yar leen ci ba seeni cër làgg ci jaamu yàlla doomam jooj yi foofu la jànge waajuram wu jigéen woow yi moo ko jàngal alxuraan jàngal ko xam-xam moo jàngal càmmiñam itam sëñ bu soobee nañ lim jàng lépp génnu soxna Astowaalo mu mel ne loolu avantage la bu baax ngay gis ni sunu jamono ji li tax yar xaw cee jafe mooy jigéen ñi dañoo tanewut seen njaboot gi loolu tax may wax ni noonu sunuy doom seenub yëngutu ci fecc lañ koy jànge seeni wax ci saaga lañ koy tàmbalee loolu moom ku amub seetlu rek
gone bu dee tuuti ñu commencé tëgal di ko tàccu ak di taasu muy commencé fecc ñu def ko théâtre bu saagaa dañuy woote naan déggal li mu wax ak ko saagal kii nga xam ni ñun suñuy doom foofu la ñuy jànge wax ci loolu la ñuy jànge ab yëngutu mag ñee nag ci diine lañ doon yare seeni doom ci ngor ak jom ci lañ doon tàggat nangoo liggéey ak jaamu yàlla ci lañ doon yar moo tax soxna Anta Njaay Mbàkke itam nekkoon ko soxna Asta Walo ndax moom lañ ko tudde foofa la jànge ba jóge fa dem kër sëñ Mor Anta Sali sëñ Mor Anta Sali itam doon boroom xam-xam boo xamante ni waa jamonoom xam nañ ko université bu mag la ndax li gënoon a jafe ci daara yi moom la ko suñ boroom dénkoon ndax bari na daara yoo xamante ni alxuraan képp ci lañ spécialisé wu moom la ñuy jàngale am daara yoo xamante ni arut képp la ñuy jàngale am ñoo xam ni balaaxa la ñuy jàngale am ñoo xam ni naxu la ñuy jàngale am ñoo xamante ni fiq ci lañ spécialisé wu am ñoo xam ni xadis banqaas yu bare bari moom nag banqaas yooyu yëpp daf ko maîtrisé woon man ko fu ne nit di ko fekki moo tax daara ji xumboon loolu ñu gis ni foofu dañu ci jànge taxawaay yu am solo nag yoo xamante ne ni bokki daaraam yii ñu ko jox ñu fas yéene futtiku liggéeyal yàlla ci ëttam ba sunu jigéen mën nañ leen a jël ay référence jàng ci ñoom ka ci jiitu di soxna Asta Walo di ko soxna Anta Njaay Mbàkke ndax moom kat wax nañ ni sëñ Moor ab jigéenam daa ko joxoon soxna mu seddi ko soxna Anta Njaay mu war koo wàcce bañ ñëwee ba ca bis ba togg laax yi niitu néeg ba ay gàllankoor dugg ca ñu fomm ko soxna si laaj ni moom bu fekkente ni mën na fee wàcc nañ ko muur ndax kii gàcce moom du ko seetaan mukk ñu di ko teg càmmiñam li ndax maaram Balla Aysa sëñ Mor Anta Sali maaram Ibrahima Awañang Anta Njaay Mbàkke kon ab jigéenam ñu jox ko jox googee ñu ko jox nag nga xam ne yàlla yi kese képp la ak dagg buumu gàcc tax na mu am njaboot gu barkeel ci kaw yitteem ju kawe nag ak pas-pasam ndax jigéen ñi itam bu njëkk nag dañ leen di xasloo mooy ëtt bii nga wàcc loo fi bëgg ndax damay wax ni jigéen rek moo sañ ni ëtt bii ma wàcc danaa fi jur lu mel ni borom kër gi mbaalu ko gën loolu jigéen rek ko sañ moo tax soxna Anta Njaay waxoon ni ëttub sëñ Mor Anta Sali bii mu wàcc moom dana fi jur jant ak weer waaw te ñaar ñooñu kat kuy bañ ñu tiim la da nga doxut ci kaw suuf waaye ku dox ci kaw suuf moom dañ la tiim loolu pas-pasam la doon wane rek ak yitteem ndax lu baax suñ boroom a ko moom te da koy joxe inna kazalika najjisil muhsinina mboolem ña ñu jiitu ci ak mbaax ñu leen di nettali lañ defoon lenn rek moo ca doon seen wàll muy yitte ja waaye la ca des moom coobare suñ borooma moo tax bi nga xamante ni moom nekk na ca barab boobee ba gis ni barab bi barabu liggéeyukaayu yàlla la barab la boo xamante ne ni mënees na fa am ngërëm te gisut benn barab boo xamante ne ni ëpp na ko lu baax mu am yéene doomi mbokkam moom yi di soxna Asta Walo di bàjjanam ci aw turandoo ba pare di magam ndax soxna Asta Walo itam Ahmadu soxna Busa ko jur Ahmadu soxna Busa maaram mu bëgg soxna Jaara fekk si ko loolu itam jigéen ñi war nañ cee jànge te ni kujje du geer déedéet du geer bokk wërsëg la bokk kilifa waaye wujje ci wut lu baax ndax exemple bii soxna Anta Njaay def néew na ci jigéen ñi ñaare buñ la mayee jabar ñoo koy tasaat waaye moom bi mu gisee barab bi xeemeem ko xam ni barab bi barabu liggéeyukaay yàlla la yéeneem jëpp mooy mbokkam moom yi jege si ko ànd fa ak moom loolu itam sëñ Moor nangul na ko waaye loolu itam danga ci jànge ni sëñ Moor nijaay yi soxna Jaara la kon dafay mel ni
nas boobee mag ñu doon nas ci wàllu meen wala gaño mooy boo ci amee doom sa bopp nga jur lu am solo la ndax nijaay ma ci seenu askan. moom itam wax nañ ni bi muy dox tànki ngir ñu jox ko kaamilu alxuraan lañ ko binduloo ndax booba soxna jaara ma nga ca Mati Buso kër Sëñ Ahmed Si ñoo ko yor. foofu itam danga ci jànge ni mag ñi seen gànjar du alal déedéet, ndax damay wax ni jamono jii moom boo yoroon kaamilu alxuraan di wër soxna doo ko am. waaw doo ko am ndax moom dañ ko boolewut sax ci seeni mbir. moom kay liñ bëgg a dégg mooy fu muy dem man réew lay tukki ak lu muy liggéeye, waaye booñ ne sëñ daara sax dañuy diital. loolu da nga ci gis ni ku bëgg lu baax la ca topp ci alal door caa mën a topp, ndax kuy rot jigéen da nga ko teral. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon waajuru ñu jigéen ñi ni leen góor gu am diine bu leen nuyoo te bëgg seen njaboot na ngeen ko jox, ndax bu ko bëggee dana ko teral, bu ko bëggut du ko sonal. waaw imsaakun bi maaruf aw tasrihun bi ihsan, loolu tam avantage la ci bu mag, ndax ànd ak tàggoo yàlla moo koy dogal. waaye tàggoon wu rafet woo xamante ni dana tax nga mën a delluwaat ca kër ga, loolu borom jikko ju rafet nga ko seqal, borom diine rek nga ko mën a seqal, nga xam ni du la lor te dana jéem kemtalaayal kàttanam ci mattal say àq. soxna Jaara moom yi nag bi ñu waxee ni dana dem kër sëñ Moor, moom it laaj nañ ko barab boobee nga jëm loo fa bëgg, waaye mu laaj moom ka ko fa jiitu woon lu mu waxoon. ñu ni ko soxna Anta Njaay day waxoon na ni moom dana fa jur jant ak weer. mu ni moom day bu dul woon li mu jàng ci alxuraan suñ borom ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujj gi yonent, mu mën a waat ni dana jur ab yonent. waaye jant ak weer day amul lu leen gën a kawe, waaye moom day fa mu jëm fas na yéene dana fa liggéeyal yàlla ba jur fa asamaan si leen ëmb. loolu pas-pas lay wane rek ak yitte ju kawe ci baax. ñooña nag seenu kujje ci baax lay jëm, mooy kenn ku ne fas yéene sa morom du la gën a baax. waaw sa morom du la ko yóbbul mukk ci lu baax. fi mu toll nii nag nga xam ni war na noo saafara, war na noo seet jan saafara la ñoo xam ne duñ ko naanee dana faj suñ xol yi. mooy da nga xam ni maa la gën dim nàngam, maam baat bu bon lañ cay teg. da nga xam ni maa la gën a wëyu, da nga xam ni maa la gën a nàngam, maa la gën a nàngam, boo ma xamoon doo dugg ci man. ay élégance rek la ñuy dégager. yooyu nag tax na suñ kër yi daanaka sebbu yuy tàkk moo ko gën a tàng, ndax defante rek muy xëppante aussi xëppante ndox mu tàng, waxante baat yu ñaaw, defante ay kalan ngir yàq. loolu bu ñu xooloon ca mag ñële loolu duñu dal, ndax wolof day wax ni giliñ la ko soññ gannaaw la ko doxe. giliñ la ko soññ gannaaw la ko doxe. moo tax nu war a arrière xoolaat ñi nga xamante ni noonu lañu wóotu seenu gent lañ dëkkee ñun fi dëkke woon. soxna Jaara nag bi nga xamante ni dem na foofee di kër sëñ Moor, loolee mu wax ca loola la teg tànkam, mooy lu koy may ngërëmal yàlla. dara jiituwu ca, mooy jaamu yàlla gañ ko tàggate woon yar ko ca mu teg ca tànkam, ndax loolu moo jiitu jaamu yàlla. ndax santaane sunu boroom la, wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li yabudun wa ma umiru illa li yabudullah. kon loolu moo jiitu wërta des ginnaaw. sunu jigéen ñi nag moom jaamuloo leen yàlla jafe na. manees naa jaamu yàlla ci ñoom de, waaye jaamuloo leen yàlla moom jafe na, ndax bari nañu ay lay lool yu ñuy sukkandiku, te benn du ci pëj ji boo xamante ni bu tee nit ki jaamu yàlla la, ndax yàlla la gën a xam sa bopp. te benn bu ci nekk bu ci mat amul lay suñu borom wutal na ko lay laata ngay ñëw, li ci des nag topp bakkan la. waaye soxna si moom dikkee fonk ku mu fonk jaamu yàlla, moo tax
ñu ni xanaa kii dëkkaaleb suñu borom kon tur bi da koo dab waaye jógaliwu ko da koo dab ndax Mariama lañ tefli ci noppam. li muy fonk jaamu yàlla nag taxut mu sàggane ganeen wet gi ci des muy fonk boroom këram ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni su fekkoon danaa digal kenn mu su jootal kenn jigéen lay digal mu su jootal boroom këram. jigéen boroom këram dafa bari ci moom ay àq lool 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 te dafa mel ni suñ jigéen ñi dañ ko yëgut bàyyiwuñ ko xel loolu itam bari na ci lum leen di gàllankoor muy feeñ ci seenu dund feeñ ci seen dundu njaboot loolu itam am ndax boroom kër àq yi mu am yonent bi àgg na ci misaal ni bu fekkoon sa boroom kër daa bari ay taab ci yaramam ba taab yépp bënnandoo dëtt ji di wal nga di ko mar ba mu set taxul nga jot àqam su fekkoon daa xiif ba xiif di ko bëgg a rayit nga walanteeru dagg sa ween wi togg ko jox ko mu lekkit taxul nga jot àqam kon kooko war gaa taxaw seetlu nag ba xam kii lu ma yàlla sant ci moom ngir ma mën a am ngërëmam. ñu gis ni itam ni jigéen rekk la suñ boroom wax ni bu jullee julli juróomam woor weeru kooram sàmm ay cëram topp boroom këram day na suñ boroom warlul na ko àjjana loolu yàlla waxu ko ci góor ci jigéen rekk la ko wax. kon boroom kër am na àq ju rëy rëy joo xamante ni nii soxna dok ko ameel ba tax na sax sunna daf nañu dañ daan wax ni jigéen mu jiitu boroom këram mu ñaanal ko moo gën fopp mu mujj boroom këram gannaaw waaw mu jiitu ko mu baal ko ak ñaanal ko moo gën ci moom waaye ñoom loolu gënalu leen buñ sañoon ñëw fii mujj. ñu gis nag ni soxna si boobu mu demee boole na liggéeyub kër ga ak jaamu yàllaam ak topp jëwriñam jooj yi di sëñ Moor toppin wu yéeme ci bàyyee ko baatam baat deesu ko bokk kenn rekk ko yorte mooy kilifa gi moo tax mu bàyyee woon ko baatam taxaw temm itam ci toppatoo ko ak taxawu ko ndax damay wax ni jigéen dëgg bu xamee waru garab su cëppeeloo ci biir kër daa war a soppi kër gi ci aw doxin waaw ndax royukaay la war a doon boobu mat sëkk référence la war a doon boo xamante ni waa kër gépp war nañoo yëg ni kii fi ñëw soppi na kër gi ci aw doxin muy doxin wu tege ci yoon boo xamante ni ñëpp danañ ca mën a jànge si soxna Jaara loolu feeñ na ci ak dundam ndax fonk gi mu fonk sëñ Mor bari na ci loo xam ne buñ koy wax sax da nga naan loolu nit mënu ko da ngay defe ni aw léeb la te fekk du aw léeb muy di xëy di ko nuyu ji nga xam ni balaa génn dana ko nuyoo bari na jigéen ñoo xam ci ëtt bi lañuy taseeg seen borom kër door koo joxut santam bu ngeen tasewut moom mën nañoo bàyyi ba mu naaj ñu door a nuyoo si walla sax far ñu far ko leb waaye nga gis ni moom ku daan teel a nuyoo ji la waaye daawu ci yam bokki dëkkandoom yi mu nekkal ci kër gi it kenn ku ci nekk dana taxaw sa buntu néeg nuyu la ñu gis ni itam ni ku ñeme woon njaboot la ndax kër ga daara la te daara daa am aw melokaan moo tax damay wax ni dongab daara képp kum ni baax nga ndax wan na la ci àdduna loo xamante ni nii boo baaxut woon da ngeen daje ndax benn loo denc ñu dem ca boo leen yónnee ñu lànk bu la seen doom tooñee ñu duma ko loolu moom ku xam ab dongab daara xam ko ci moom waaye da nga gis ni téewut ñëpp jaboote na leen ndax dañuy wax ndaalam la mooy naanukaay bépp donga bu mar lekk itam ku fa mos a dugg jox na la nga lekk ñu ni kenn daw fa génnaale aw mar kenn daw fa génnaale xiif ak gone yi itam ci jamonoy sedd muy ràbb ay sër di ko jox mag ñi ngir ñu di ko sàngoo ak di taxan matt di leen ko séddale ngir ñuy taalub jaaro waxoon nañu itam ni àggoon na ci ñëw ay beno di ci seral ndox jamonoy tàngoor
di may mag ñi nga xam ne dañuy ñëw di farakante ci sëñ Mor ndox mu sedd mu ñu mën a naan loolu lépp ci ak mbaax la. wax nañ ni itam ni bokk na ci di defar ay dab yu baax yoo xam ne ca wanagam la koy togge ëmb ko jox sëñ Mor waaye tudd ca kenn ci bokkam yi muy soxna Anta Njaay la ko jox wala soxna Faati Isa la ko jox walla ngir rattaxale ko seen diggante ak sëñ Mor wuute lool ak ñi nu yàlla dénk noonu nga xamante ni ba ñu ñoo doxee nit gannaaw xorom ci nam mbaa ñu yokk ñu lug ba te jubluwuñ ci dara lu dul sobeta ak rëngëj loo sëb sëy ngir indi lay jafe-jafe ngir bëgg a wër sab gent moom nag doon na ko def ngir bëgg a suuxat seenu toogaay suuxat itam seenu cofeel ci sëñ Mor nga xam ne ku ca sëñ Mor taseel di la jottali ay cant ci yónnent bi agsi na ngay xam ni Mariama moo jaar foofu mbokk yi loolu lu baax la lu mat di bàyyi xel te di ko roy ñu gis ni itam ni bokk na ci muy taxaw gi mu taxawu sëñ Mor ndax wax nañ ni laax bi mu ko daan toggal daawu ci soxla kum koy ay lool da ko defoon rek muy waru garam di ko defal sëñ Mor am benn bis nag ñu ni sëñ Mor daa julli ca jàkka ja daa di war aw fasam am dëkk bu mu doon dem ci dëkk yi wër foofu ñu dëkkee bi soxna si toggee laax ba pare da ko yanu topp tànki fas wi ba àgg ci dëkk bi sëñ Mor tekki bi mu gisee fas wi mu laajte ñu ni ko sëñ Mor a ngi ci biir bi mu nuyoo sëñ Mor da ni kooku kan la ñu ni ko Mariama Bousso la de mu ni ko lii nag mu ni ko damay bañ nga dem te ndéegoo loolu fonk kilifaam ak taxawu ko moom rek ko waral loolu nag damay wax ni sunu jigéen ñi war nañ koo bàyyi xel waxuma seen borom kër yi de waaye seen doom yi sax duñ dëkkee ci kër yi ndax heure bi ñuy jàngi du fekk ndékki li pare te kay waroon a defar ndékki la te ndékki la pare du dara lu du topp bakkanam mooy topp ay nelaw yoo xam ne du jeex nga xam ne fa muy jógee du fa jeex te fa mu jëm amu fa njariñ moo nga xam ne borom kër yu bari buñ génnee ci bitti la ñuy ndékkee taabal yi may ga yéeg jaayukaay yi ndékki yi fa la ñuy jaar ma ne nag jigéen ji nga xamante ne ni day wut xaalis mu jaral ko teel a yeewu ngir ku fa jaay mu mën laa jaay ku fa jaar mu mën laa jaay ndegam moo man loolu yow mii wut ngërëmal yàlla yow yaa ko waroon a gën a farlu ci jaayante balaa sëñ bee yeewu fekk ndékk li pare balaa gone yeewu fekk ndékk li pare waaye gone yëpp ku ci xëy dañuy dagg mburu jox la 100 francs ne la boo génnee def ko ci te dem jàngi bala ngaa naan kafe da ngaa wàcc loolu nag ak càggante la goo xamante ni mi ngi fi gis ni itam ni dabu gi mu daan dabu bëggug sëñ Mor waaw nga xam ni lépp lu mu xam ni sëñ Mor bëgg na ko ndax kii dàkk sa bëgg moom boo xasee xam sa bëgg loola kenn deetu ko ca soññi loola taxawaay la ma ni loolu wuute na ak suñu jigéen ñi góor ñu bari bu ñu wàcc la ñuy jënd cere indaale te nga yorub jeeg am pepp te mënoo am cere te bis bi set nga def ko te loolu dérangé wu ko léegi sax àgg nañ ci fóotlu ci moom maanaam sumbu fóot séri borom kër gi ci ëtt bi moom fasatuñ ko yéene moom kay léegi da ngay fayum fóot ñu fóot la moo tax daanaka daañu am ñaari weer ñett yow kenn du la fóotal maanaam boo mënta organiser fi mu doon da nga sol lu tilim da nga sol lu xottiku ndax moom dañ koy sentir rek def ko yooyu yëpp ci yi daan maye barke la bokk te loolu gis nañ ni jamono mi ngi koy raaraal loolu dafay dëggal ni li ñu wax ni liggéeyub ndey fanweeri weer képp la moom la doom jooju moom la ca topp janeen doom ja ca des ko moom loolu tax doom yi wuute waaye bu doon togg ak fóot ak bale ak ne ci kër gi di lëcc la ci dong na sa doom yëpp a war a ndiroo waaye léeg-léeg jigéen ñi dañuy am ak nangu ba yow nga wéet sant yàlla xam ni kii doxin wi muy dox moom bu wëññu ko wut moom lépp dana baax waaye léeg-léeg yàlla xiir leen ci nag moom doxin woo xamante ni dañu mel ni koy arrière rek dafay da nga naan kii dañ ko xappatal wala dañ ko def dara daal ndax ni mu mel daal jikko yi moom xawma ko woon ci moom fekk seenu càggante rek ko waral yooyu nag mooy jeexital ci gone yi moo tax ñu ne lu gàllankoor doom rek nday xam na ko xam na fa mu ko toppee moo tax mata bàyyi xel bu baax a baax loolu moo taxoon soxna jaara bokk na ci yi mu daan def nga xamante ne ni bari na sax fi mu doon nii boo doon wàññi téeméer di jigéen ñoo wàññi kenn ko cay xam wala sax kenn du ko ci xam mooy njaboot gi mu am ku ci musa ànd ak moom te ñëwagut jamono
diiru weer yooyu da koy woor lu ci lekk lu dul heure dog waaye da koy woor bëccëg gi da koy woor loolu Abdallah al Alawi téere bi mu bind ci sëñ Touba andi na ko ca te sëñ Touba jàng na ko te bu dul woon dëgg mu fa effacé ko waaye da ko ca bàyyi kon dëgg la wax na ni itam ni mustat nàmpal doomam te fekk booba daa amee ngantal jigéen déedéet loolu itam ak farlu la gu sew a sew koo xamante ni ndax suñuy jigéen sax xam nañ ko ndax ñu ngi koy bàyyi xel bàyyi wuñ ko xel xamuñu ko yu sew a sew la yoo xamante ni daf ko daan def nga gis ni itam ni sëñ Mor doon na ko wutloo ndox moom jàppe rek mu ak ndaam fekk ndaa la amul ndox mu këf goj ba daw wuti teen ba ngir bala ko soññaat ci ndox moom mu indi ndox waaye suñ borom dogal ci coobareem mu surux ca waaye sëñ Mor moom la mu xamoon rek mooy du ca loru ndax pas-pas bi mu am moom la xam ki mu yor moom la xam waaye la muy kii defut ba mu koy génne tànq na sat la ga génnaale ko ngir du joxe ngànt mukk ci lu ko sëñ Mor ti sant tem man ko ndax loolu sunu jigéen ñu ngi koy bàyyi xel ci santaane boroom kër gi bum la sant ngir nga bàyyi ko xel ci ay bëgg-bëggam ba tey ci nettali itam mooy yooyu mu ko santoon muy sàkkit woowu mu ko doon téyeloo nga xam ne gannaaw gee lay doon bari na sax ñuy wax ni timis waaye dama ne leen bu dee timisa soxna Jaara dana faat waxtuy suñ borom wi te jëfe ndigalul mbindeef jërulu ko bàyyi ndigalul suñ borom déedéet waaye bu fekkee timis la ko bàyyi la ko téyeloo mu téye sàkkit wa timis gee ba fajar mooy julliwut timis julliwut gee xëy na fajar lay julli ji te la taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq leen kon gannaaw gee la koy téyeloo sàkket wa kay di wuti lu mu ko takke xëy na mu lëndëm mu dem kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci jëfe ndigal ndax suñuy jigéen nangu nañ loolu ñaare jëfe ndigal moom lay fekk booba kon muy lu leen jubu waaye bu dee lu leen jubuwul moom xalaatuñ ko nga gis ni itam ni ci togg yooyu mu waroon di def nee na booba daa war a togg te matt ma dafa tawte nga xam ne daa dem ëmb ay sëram gaal gam doon def ay sëram mu dàmmte ko ngir togg sëñ Mor ma ni loolu ndax suñu jigéen ñu ngi koy bàyyi xel léeg-léeg ñu naaje ni matt mi daa jeex wala këriñ la daa jeex te ma fàtte sarse gaas ba nga gis ni daanaka léegi yiñ daan wute barke yépp góor ñi ñoo ko féetewoo góor ñi ñooy rooti mooy ñooy fayu ndox mu neex ñoo koy jënd ñooy sarse gaz ñooy jënd këriñ mbalit mi itam ñoo koy fay te yooyu yëpp buub ak root ak bale taxan yooyu jigéen daana ci wute ngërëmal yàlla ndax ñi mu ko daan defal ay jaami yàlla lañ yu ko soxla yoo xamante ni nii xëy na mënaluñ ko seen bopp wala mënal nañ ko seen bopp sax waaye dañ ko daan jëkkante ngir liggéeyal ci yàlla ñu gis ni itam ni taxawaay yu rafet yooyu yi nga xamante ni nii soxna si daan na ko taxaw moo feeñ ci njaboot gi ko suñ borom jox ñu gis ni kon lu baax dañ koy wut lu baax ak njëg la am dañ cay sonn moo tax suñ borom ni inna kazalika najzil muhsinin wala wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana loolee mu doon woon ca waajur wu jigéen wa muy daara ja lañ ko formé woon loola moom la dëkke woon ci kër sëñ Mor ba tax na njaboot gi mu am su toogee di waxtaan ak ñoom
lu jëm ci lool rek lay wax, lu jëm ci lool rek mooy jaamu yàlla rek lay waxtaan ak ñoom. loolu moo tax boo demee ci minanul baaxil xadim bu Cheikh Mouhamadul Bachir ñu cay nettali ni sëriñ bi muy tàmbalee taxaw guddi booba dalagut jàng, ndax daa dégg ca waajur wa ñu doon wax ni nit ñu baax ñi muy góori yàlla ya dañuy fanaanee taxaw, nga xam ni moom dalagut day taxaw rek ba sonn, bu taxawee ba sonn doxantu tuuti ñëw taxawaat. te waaye booba sax taxagul mu xam taxawaay bi, ginnaaw bi la xam ne taxawaay bi ak naafila la, muy naafila la ci jublu. loolu waxtaan gi seen waajur di waxtaan ak ñoom ci diine ak di leen wan ay référence yoo xamante ni jàllal nañ, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, mooy ñooñee jiitu góor yàlla yooyee seen dundin wa maanu sabbit bihi fu'aadak, maam yàlla da cee bëggoon a dëgëral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg mu am jom. soxna Jaara it loolu rek la ci jublu woon, mooy fàttali waa këram yii ni leen am na ñu leen jiitu woon ci wut lu baax, waaye fexe leen ba buñ leen raw, na ngeen leen dabi. waaye nu gis li ko yàlla wërsëgalee muy sëñ Maam Mor Jaara la fa taawloo. moom itam boo demee ci nit yàlla yi doo gis ku mel ni moom, ndax man gum man alxuraan ba jamonoom ko ci mokkal alxuraan bu la tëyelee la ñuy door a wéral sak man alxuraan bu ko d'accord loola li bokk ci itam muy ñeme jaamu yàlla, ñeme jaamu yàlla. ndax wax nañ ni fi mu defoon jàkkaam ji fi mu daan rukkoo bu tawee day taa ndax xóotaay, loola nangoo jaamu yàlla rek moo ko def. boole ci itam naafila yu tar, ndax téeméeri ràkkaa la daan naafila téeméer. loolu itam bokk na ci taxawaay yu am solo yoo xamante ni jamono jii boo doon wër ku koy taxawee boo dee lem say baaraam it du jeex. taxawaay yu am solo la, waaye yëmu ko woon ci boppam rek, waaye daf ci daan boole ay nit muy ñeme joxe aw, nga xam ni daana reyub gàtt togg cere wata boor, nga xam ni mag ci buñ julleegee pare dañ xaar reer ba, waaye buñ paree dana leen sëf ci ak jaamu yàlla loo xamante ni dana leen doy sëkk, mooy di leen ca tàggat. loolu bokkoon na ci ay taxawaayam, nga xam ne aabid la ba pare rabbaani yi la, ndax bari na ñoo xamante ni ay jaamukat yàlla la, ñoo ngay jaamu yàlla képp waaye yaruñu ca kenn. moom nag da cay tàggat mbooloo moo xamante ni xëy na loolu doonu doon seen objectif, waaye moo leen ko xeemeem loo. loolu itam waajuru baax suñ borom dana ko may njaboot gu mel noonu, ba ci seexul xaddim mi nga xamante ni moom coobaree suñ borom la. mooy wax ni kiimaanug yàlla gi gën a rëy ci kaw suuf mooy sëñ Tuubaa, mooy kiimaanug yàlla gi gën a rëy ci kaw suuf, nga xam ne mën nga koo xool gis ko, wala nga làmb daj ko gis ay jeexitalam, maam lu lay wan ni la yàlla am na. waaw lu lay wan ni yàlla am na, lu lay wan ni la yàlla xaadirun murid, yooyu ci sëñ Tuubaa nga koy xamee. ndax dama leen di wax ni moom ñëpp xam nañu du yàlla, waaye li muy def yàlla doon ko man. loolu nag tabaarakal la si bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. ñàkk gi mu ñàkkatale dara moo tax suñu borom tibb ci xudratoom ak iraadaam jox ko, moo tax muy jëfandikoo ci ñaar yooyu lu ko soob, ndax may suñu borom la, te may gi amut fu mu yem, amut nu mu toll. léeg-léeg sax ma ni ndax sëñ Tuubaa xam na li ko yàlla may, ndax wala fi dañuy wax ni saw xew bu neexee dëgg sa bool dana dugg foo yëgut. waaw bu saw xew neexee dëgg sa boolub teraanga dana dugg ci kër goo xamut yëgoo ko sax. mooy sëñ Tuubaa xéewal gi nga xamante ni daj na kapp jamono. loolu moom ci boppam bu demee ba seere ni maam Jaara mat na ndey ku ne, loolu lu am solo la, lu am solo la. nga gis ni nag jigéen a ngi nii ju am détermination, jigéen ju am gis-gis, ju amul taxawaay. noonu la doon dunde bi mu ñëwee Mbàkke Bawal, noonu la doon dunde bi mu nekkee Xuru Mbàkke. ñetti doom yu góor la ko suñu borom jox ak benn bu jigéen, ñaar ñi ñoo jaboot, ñaar ñi ci des suñu borom jëfandikoo ci coobareem.
bi ñuy dem Saalum itam demuñu Saalum ngir ni suuf sa daa neex a baye demuñu fa ngir commerce demuñu fa ngir fekk fa ay bokk déedéet ka leen fa woowoon dañ leen woon kaay leen joxe seen bakkan ngir taalub lislaam bi fii bañ a fay kaay leen joxe seen bakkan kaay leen joxe seen bakkan loolu dong moo leen yóbbu woon Saalum ñu nangoo dem joxe ji seen bakkan waaye amul menn koom muñ leen fa doon dikk wala benn paluk adduna goo xam ne moom lañ leen fa doon dikk ka leen fa doon woo daal moom li mu leen doon wax mooy kaay leen joxe seen bakkan ngir lislaam bañ a fay fii ci Saalum ndax booba jàmmarloog tubaab bi la màbba di def te tubaab bi saay-saay na te bari na jumtukaay te jàpp nañu buñ dajewut lislaam mën na fee fay te taalub lislaam mën na fee yàq tàkkaat loolu rek ka leen taxoon a wuji lislaam jooji yi noonu bàyyal nag danoo war a rendi suñ bakkan yi xonte ko suñ ruu yi ngir lislaam jooji taxaw waaye warunoo dellu fan nu jële woon lii daal ab tomb la woon boo xamante ne nii bëggoon nañ cee laayante biir ak bokki jullit yi ci guddi gi nga xamante ne nii soxna jaara lañ ciy fàttaliku muy ay bind yoo xam ne dañ ko war a nafa waaye du dem poroxaan rek ngir bokkale ay hôtesse dajale xaalis dem togg gu neex lekk ko ñëwaat ñibb si mel na nga meloon yow demoo poroxaan maanaam ab sorti rek nga defoon faneen fu la neex mën ko faa jëme waaye ku jógee poroxaan war nga am ay leçon yoo xamante ni nii ñi nga bàyyi woon ci kër gi dem poroxaan war na ñoo xam ne yow mi dem poroxaan soppi na la am na lenn loo fa jàng ci soxna jaara te mooy woyof mën a muñ yaatu lewet gore ak dégg ndigal yii daal moo doon ay jikkoom yoo xamante ne ni benn boo ci jël ba mokk nga jël beneen te mooy woyof mën a muñ yaatu tabe gore lewet dégg ndigal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ngiraan ñoo ngi lay siyaar bu baax di la jaajëfal di la ndokkeel di la ñaanal it nag gudd fan gu ànd ak wér taxawaay bi it yal na yàgg yal nañ ci làq ngërëm sëriñ bi bi barakati Cheikhul Khadim Khadim Moustapha kon sëñ Ahmadou ndax doo ci sànni ay kàddu waaw kon nag xam naa dañ koy tënk foofu rek noonu ni ma ko doon junjee joxe seen bakkan rek lañ leen fa laajoon ndax Maba Jaxu mi nga xam ne moo leen yóbbu woon mi ngi doon jàkkaarloo ak gouverneur Pinet-Laprade kooke la doon jàmmaar lool ba sox yay tàkk ca fukki fan ak juróom ci weeru gàmm di bisub alxames ca yor-yor ca la borom daaru Moxti gane jamono ca la borom daaru gane jamono kon loolu di mbir moo xam ni adresse bu wér la ci noonu nga ko waxee laaju woowu ñu leen fa woon ngir di leen jox alal waaye dañ leen fa woowoon ngir ngeen joxe seen bakkan ndax lislaam bañ a suux kon loolu muy tomb boo xam ni fi nga ci dem waxtu wee cëkk rek ñaareel ba jataay bi def na diir te it da ngay faral di toog jataay yu mel nii mu yërëm la ci sëriñ Ahmadou mais it nekk ci communication boo xam ni saa su nekk dañ koy soxla waaye kon lii mënoon naa fanaan waaye ñoo ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di ñaan yàlla sàmm la te wattu la sëriñ Saliou Mbacke ne yàlla ku mu sàmm doo ruur ku mu wattu kenn du la ruur yàlla na yàlla sàmm te wattu la noo ngi lay kalaame ak sëriñ Mouhamadou Moustapha maam Cheikh Ibrahima Fall ne bu leen di xeeb kalaame ndax koo fi gis ñu jàpp ko dañ koo kalaame sëriñ Ahmadou ñoo ngi lay gërëm di la sant di sant sunu baay bii nga xam ni doon nga liifantu fi moom alaaji sëriñ alaaji dem sëriñ alaaji dem di sant jànkate xaside yi nga xam ne sëñ bi def nañ fi kuréel bu yaatu mi ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal xaside Cheikhul Khadim yi nga xam ni mooy jëmmi sëriñ bi mooy laafi sëriñ bi nun ñi koy jàng nooy dong yi di ànd ak moom saa su nekk te mu xam le ni fu ñu koy yëkkatee saytaane taxu na foofee araba min sahriya iblisul marid wa bi xasa idiya yaxtadil murid saa bu ñu koy yëkkatee saytaane jóge na ci jataay boobe te ba muy dem daa yóbbaale ngistal ab jataay nag bu fa saytaane néewut ngistal néew fa jaamu yàlla fa dafay yomb te mooy jataay bii te jataay bii di jataay boo xam ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dana koy tagg al majlisu saalih yu kafir anil mu'min alfi majlisa min majalis sooxi jataay boo xam ni mën naa kafaara junni jataay ñaari junni jataay bi ci la bokk kon sëriñ Ahmadou ñu ngi lay gërëm baax ci kàddu sëriñ Ahmadou Jongo Baye Jagal communication bi nga xam ni lu baax ku baax lu dëggu rek ngay gis mu dugal ci loxoom foo seen ku dëggu daal bu àndul ak moom du ko xamul rek waaye saa bu ko déggee dana fexe ba jox ko loxo xamal ko ni ko noo bokk lu ñu wut bëgg dëgg taxoog dëgg di war dëgg kon rajo Carrefour FM Jagal da Mbàkke ñoo aman gan tey jii sëriñ Amadou Ndiaye Nguirane doon nu defal waxtaan wi ci sayyidatuna soxna Jaariyatullah Mariama ak mboolem àndaaleem yi ak mboolem gaañu baax ñi ak mboolem soxna yu baax yi kon nag yàlla na suñu borom defal dégg ak topp yàlla nañu ko teewee na nga ni déwén bi barakati Cheikhul Khadim
xaadimul Moustapha nuy wàcce foofu sunu kaddu ci saafaras bàkkaaru sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad nee na saafaras bàkkaar demal ca xuru gëm gas fa reeni yéene ak xasum toroxlu dagg fa xob réccu ak calawtanug yaakaar soob ko ci gënnuk tuub dëbbi ko kuuruk tabe taale ko sa waraw ragal yàlla ñu lugi ko ndoxum kersa yàq ko ca ndabal teggin naa ne ko koogus muñ boo ko defee say bàkkaarut waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Baara mi nekk ci caméra bi ñoo ngi koy gërëm baax di gërëm kër gi yëpp rek bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn sëñ daam ma ca machine ba ca rajo ba ñoo ngi koy gërëm baax a baax soxna Soda la Linguère mi nga xam ni mooy njiitul personnel u Carrefour bépp ñoo ngi koy gërëm baax a baax di nuyu sunu yaay astu sëy di ko gërëm di gërëm mboolem soxna Xadi ñoo ngi koy gërëm njaboot gi yëpp rek aaw buru këram ñoo ngi koy nuyu baax di ko siyaar di ko jaajëfal di nuyu ñëpp sëñ Ousmane ñoo ngi koy nuyu baax di ko siyaar di ko jaajëfal di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn lim nag moo xaw a dem